ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu recyclage dañu naan dañu fiy dindi ñetti T indi fi ñetti R en sidi waaw ñoom ñuy yëngu ci wàllu recyclage dañu naan dañu fiy jëlee tonni tuuri taal yi léegi lan lañu fiy indi dañu fiy indi ramasser recycler réutiliser sëgëm nag lu waay doon utiliser moom la sànni nit ñëw jël ko ñoŋalaat ko defar ko ba mu baaxaat waaye yow nit nag kon waxtaankat bi en quelque sorte bu ma bëggee nekk dégg recycleur la war a doon dafa war a fekk nit ñi nekk si ak sànkute mu dem récupérer leen fekk nit ki si boor ba nga xam ne dañ naan kii day amatuñ ci moom espoir mu récupérer ka ñi comprendre nag ñoom dañ yaakaar ne sëriñ bi moom ku baax rek la war a àndal ba sax bu ko koo xam ne jikkoom rafetluñu ko bu àndee ak sëriñ bi ñu naan non sëriñ bi war a defar entourage am warul ànd ak kii te bu fekkee sëriñ bi ku baax rek lay àndal nit ñi kay la ñuy baax kon déedéet sëriñ bi kenn li ñuy sant ci moom mooy ma bon dem ci moom defaru